ay léemu lamb waxtu bi moo tax arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar Niang bu Ndaw ak Armé bu Ngéwél gi ndeysaan li lamb nangu ak li lamb bañ ñoom ñaar arbitre ba sifflé na combat ba Armé bu Ngéwél ak Niang bu Ndaw yëkkati na loxo ba Armé bu Ngéwél ne tekki di ko xaar ndeysaan ma ngay xëccaat sengoor yo ñoom ñaar ñëpp ñu ngi taxaw ndeysaan samp nañu seeni tànk Niang bu Ndaw Armé bu Ngéwél di leen wax ndeysaan Fourrière la mujjee daan samp na tànk ya Niang bu Ndaw cokkaas na ko ngir mu ñëw Armé bu Ndaw Armé bu Ngéwél wàcc na combat bu nar a gaaw la ñoom ñaar dañuy daje maa la wax lii ñoom ñaar dañuy daje lii maa la ko wax Niang bu Ndaw Niang cokkaasaat na léegi Armé replier boo déggee replier nga xam ni kooku Armé la Niang dafa xàcc mu replier ndeysaan dellu si waat delloo buum ca mboy ga wàcc ba ci suuf ne tekki di ko xool moom Niang bu Ndaw moo suut waaye dafa wàcc ba tolloo ki nga xamante ne mooy adversaire am di Armé bu Ngéwél loolu am na solo bëre njool ak ndaama la Niang bu Ndaw mel na ni luy dem mais demul xeex nañu cokkaas na Niang toñ na ko léegi waaye ba tey Armé perdu déggul dañuy bëre ñoom ñaar lii maa la ko wax danañ daje Niang cokkaasaat na gos Armé mbaa du ko songu moytul di songu Armé Niang mu ngi lay gis stratégie de combat la da lay cokkaas ngir nga ñëw boo xoolee ni mu ko tàmbalee loolu la ñuy jox da laa bëgg a cokkaas ngir nga ñëw waaw gis nga mo ngoog gis nga ëttal na ko accéléré combat bi ñu bëre ci kaw mu taxaw di ko xaar Niang day cokkaas dellu ginnaaw Niang ci congu la jëm njool muy songu ndeysaan bu la dajalee amaana lamb ji jeex Armé bu Ngéwél ak Niang cokkaasaat na jël na ko waxoon naa la ko Armé tëru na ko Niang jël na ko songale ko daan na ko la ilaha illallah tuur na ko xale la champion la moytul ma loolu nee na dama mën a bëre